suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi sahara fima batana wa batana fima sahara wa salatu wa salamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli al ikhwatul mustamihun al kiram nuhayyikum bi tahiyatil islam allah wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk jullit yi mbokk gox bi di Laañaar ñu ngi leen di nuyoob islaam nuyoo boobu nag ñu teg ko ci loxob Cheikh Mouhamadoul Amine Guèye mi nga xam ne bu bés bi taaroo nii moom rekk la waaye nag ku ko tax a mel noonu moom itam muy suñu maam Assane Diouf mi nga xam ne borom hikma la bu ko defee nag nuyoo bi dañ koy teg ci seeni loxo rek ñu jottali ko mboolem ñi nekk ci tànt bi bu ko defee dañuy bañ a guddal lim bi waaye ñu ne ñu bari mënoon nañu jaar ci seeni tur waaye nag mat na waaye dañuy wax ne wenn tur rek moo fi nekk muy turu yàlla moo tax Baay Laay mi nga xam ne moo dégg moom laay la wax laay maxtaar kon allahu muhammadu la kon bu ñu joxee nuyoo bi jógee ci yàlla wàcc ci muhammad alayhi salaatu wasalaam mu tasaare ko ci jaam ñi ñépp jëriñu kon fal nan sarifil jawaadalil maydaani fal nastain bi rabbina rahmaani te loolu mooy ñu walbati laa bi fas yi jëme ko ci lef mi mooy islaam ci boppam moo am problème ndax tur wi ñu bari dañ koo dégg te gisuñu jëmm ji muy islaam lan moo di islaam maa huwal islaam lii mooy mbir mi bu leeree lépp leer waaye bu lëndëmee dara du leer muy islaam parce que yàlla moo ne wa man yabtaqi xayral islaamu diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin kon maa huwal islaam ñi nga xam ne dégguñu dañuy wax ne arkaanul islaam xamsun dañuy jàpp ne loolu mooy islaam te loolu arkaan yi la sahaadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah muy benn wa iqaama salaat muy ñaar wa itaay sakaat muy ñett wa sawmi ramadan ci weer wi nga xam ne moom lañ jóge muy ñeenteelu ponk bi wa hajjul bayti muy juróomeel bi muy aj màkk te mbooleem luñ ci gis ñaar la waxalaana min kulli shay'in zawjayni loolu la alquran wax lu ci nekk ñaar la ko def kon li nga xamante ne mooy seede ci yonent bi ñaar la am na ñoo xam ne dañuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah te gisuñu ki ñu seedee mooy kan gisuñu yàlla gisuñu yonent bi am ku seede te bi muy seede gis na yàlla gis yonent bi waaw li ngay tudd ak li nga gis lu ëpp doole xaalis bi ngay tudd ak ki gis xaalis ba am xaalis kan moo ci ëpple julli gii ñuy wax ñaar la ndax julli allazinaa salaatim daa'imoona ñi nga xam ne seen julli dafa sax dàkk mais ñooñu ñan lañ waxut julli sëlmal
amul fenn fu yàlla wax ni julli selmal lu dul inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ci julli bi ci yonent bi la ñuy julli selmal waaye julli gi yàlla di wax moom amut selmal kon ñaari julli am na ñu ñëwaat ci beneen ponk bi muy joxe asaka asaka ci lan lañ ko xamee ci alal jii ñuy tëg bët te yonent bi wax ne addoo sakkaati abdaanikum bi laa ilaha illallah joxe leen seen asaka yi jëmm ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lii mooy problème lii moo tax Cheikh Moussa Diop li lëndëmoon gaa yi mu leeral ko ndax lii mbiru biir la lii mbiru biti te alxuraan wax na ne baabun baatinoo fii rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab am na bunt boo xam ne biir gi yëpp ay xéwal la waaye biti gi yëpp mbugal la loolu dañ koy gis ci frigo rek xoolal weñ yi ci biir ni mu sedde waaye boo laalee yi ci biti lakk rek moo tax mu ne baabun baatinoo fii rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab moo tax it jullik zahir gi mën nga cee nekk ay at dee yàlla tabal la sawara parce que fa waylul lil musallina moo tax mu des ñeenteelu ponk bi mu di lan mu di koor muy koor gi nga xam ne tey moom la ñu génnee nga xam ne suñ gisee weer wi feeñ fii ñu ne mooy weeru koor pourtant weeru koor yi feeñ na weer wi feeñoon ci koor gi moo feeñaat ci koor gi kon lan moo ci weeru koor ak lan moo ci weeru kori te jëf ya lañ koy gis zahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas lii rek dafa leeral ne du weer wi zahru ramadan weeru koor allazi wi nga xam ne unzila wàcceef na fihi ci biir weer woowu alquran mu di alquran damay laaj ndax ci weeru koor wi lañ wàcce woon alquran wala ndax ci Seydina Muhammad lañ ko wàcce woon tontu bi yaakaar naa mooy ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wàcce woon parce que moo ko fi doon jàngale hudan linnaas ngir mu gindi ñi fàtte woon wa bayinaat ak leeral minal huda li nekk ci biir gindi bi kon nag mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy séentu fa man sahida minkumu sahra falyasum képp ku gis weer wi na nga weer yi mooy Cheikh Mouhamadul Amin Gueye moo nekkoon rasulillahi ca Makka képp koo xam ne gis nga yonente bi da ngaa Abu Jahlin nekkutoon ak yonente bi doon baayam ndax gisoon na yonente bi Muhammad la gisoon gisutoon yonente bi poo tax ñu ne ku gis yonente bi maanaam da ngay weer wi mooy weer wi taxalaal badru alayna biñ koy woy badru googu ndax weer wi ci kaw la woon bi muy ñëw madina ba sëñ Tuubaa naan ko huwa lazi haajara lil madina bi isni rabbihi fasaana diina mooy ki nga xam ne dafa gàddaay jëm madina ngir ñoŋal diine waaye ci ndigalal boromam la ko teg kon weer woowu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku gis weer wi mu ne awaluhoo fukk yu njëkk yi nee na rahma barakatun bokk nee na barke kese la wa awsatuhoo yi nekk ca digg ba nee na maxfiratun njëgal la waaye nee na wa axiruhoo hitqun mina naar yu mujj yi nag mooy goreel ci safara mu mel ni bi nga gisee weer wi di Baye Gueye mu ne la yàlla dañ koy gis nga gëm ko ñëw loo doxe ay tànk fukki baaraama nga ca boobu barke dugg na la nga ñëw loo ko tàllal fukki baaraam yi loxo ne ko aslamtu nafsi boobu njëggal dugg na la bu la joxee sikar moo xam gindeeku nga wala gindeekoo ko boo faatoo yàllaa ci des parce que wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allah wa rasulihi suma yudrikuhul mawtu faqad waqaha ajruhu ala allah loolu la yàlla wax képp ku génn sa kër gàddaay wuuti yàlla akub yonentam
dee fekk la ci yoon wi nee na sa mbir mat na yàlla moo ci des waaye nag gannaaw gàddaay xare dafa am ñaari xare yi yonent bi wax jihaadul akbar wa jihaadul asxar jihaadul asxar jihaad ju ndaw ji mooy ji nga daan gàddi jaasi di xeexi waaye jihaadul akbar mooy fexe ba not sa bakkan rey ko jaar ci kawam jàll kon foofa it ñaar la fa seetal ci première bi ba ci quatrième bi ñaata la bu ci nekk ñaar la léegi yow nga jot benn bi te yow nga doon ñaar am jëmm am ruux bu baatin bi ruuxu moo koy dund waaye bu bitti bi jëmm moo koy dund parce que al hilmu hindal hulama yanqasim li zahirin wa batinin ziran kutim zahiruha muslihu lil ahmali wa batinun muslihu lil ahwali mu ne xam-xam ca ñay séddale xam-xam nee na ñaari xam-xam la benn bi bu feeñ la benn bi bu nekk ci biir la moo tax Cheikh Moussa ne la xam-xamu xam yàlla deesuñ ko jële ci mbaar yi duñ ko jële ci jàkka yi duñ ko jële ci jumaa yi waaye nag faaw rek ñu weetoog yow tuñonteeg yow def ko ci yow bu juróomeel bii ñu jëm nii muy weer wele di ñëw di weeru tabaski aj ci biiram la nekk aj ñu ne ku ko man benn yoon lay doon arif ba ne alhajju ajjaani hajju jismaani wa hajju rohaani wa hajju jismaani ila kahbatil mabaani wa hajju rohaani ila hadrati tadaani mu ne aj ñaari aj la benn bi ci kaaba gi ñu tabax la benn bi ci pays bu sell bi la mu ne wa man hajja ila kahbatil mabaani xusisat bi xufraani képp koo xam ne aj nga ci kaaba gii nga xam ne moom la ñu tabax nee na yow mën ngaa jagoo sama njëggal waa man hajja ila hadrati tadaani kusifatil hujbu hata yaraani mu ne képp koo xam ne aj nga ci pays bu sell bi nee na ma wuññil la samay kiiraay ba nga jàkkaarloog man boo demee ci taiyatu sulóog ilal malikil mulóog da nga fekk wax ji foofa te taiyatu sulóog ilal malikil mulóog loolu téere bu sëñ Tuubaa fonkoon la wax nañu ne mook tafsiru jalaalay ni foo ko fekkoon mu ngeeg moom ba huqal bukaa wala saadaatu amwaati ci téere boobu la ko woyee wax nañu ne ndax taa yi ñoo wuute ñoo ci taa la jeexe moo tax mu ne taa iya bi nga xam ne mooy taa iyatu sulóog taa gi nga xam ne mooy taa uk soobu ilal malikul mulóog jëm ci buuru buur yi muy subhanahu wa taala moo tax mu ne yaraa bi haynil xalbi maa kaana xaafiya wa yudriku bil absaari hujbal akinaati xam nga ne kii xaw naa ni roog yaral xafaaya bi haynil xalbi zahiratan kama yu zahidu ma taxtal akinaati mu ne yaraa dina gis alxafaaya yu nëbb yi bi aynil xalbi ci bëti xol zahiratan ba mu feeñ ci bëti bopp kama yu zahidu ma taxtal akinaati comme microscope li nga xam ne moom mooy gis li nga xam ne mooy tilim tilim mooy microbe niñ koy gisee nee na nu ko raw la gaañoo ñu di gisee li nekk ca suufu suuf ndax yàlla moom dafa feeñ dang Cheikh Moussa nee na weer waa ngi nii jaww jaa ngi nii nga di gisuma jaww ji ne ci say bët la waaye jaww jaa ngi ne dang yàllaa ngi ne feeñ kon Cheikh Moussa looloo tax mu ne su sëriñ si yëpp defoon examen dinaa jàll ñoom ñu luppe nee na sëriñ bi naan yàlla kenn du ko gis nee na loo fay def lum la tane mu ne yàlla kay dégg ma naan mu ngi nii toolam baa ngi nii ci lay gërëme ko liggéeyal ma xam ne yàllaa ngi nii toolam baa ngi nii ma nekk ca di liggéey lii mooy dëgg waaye ànd ak sëriñ rek mu di la woon maamam te yow am nga maam ku la woon maamam ne ko am naa maam te sa maam bu jëfee dara it maamam jëf na dara kon moo tax nit lii rolam ci kaw suuf sëriñ fekk mënatut a àggale ci yàlla moo góor gu wàcc lal ñoo yem moo poto lampe bu fay ñoo yem wekki sànni rek am déet
poto lampe su mënatul a leeral nañ ko buddi sëriñ bu mënta xam le yàlla mën na fee jógee defatu fi dara na doonub taalibe wuti yàlla. léegi nag gumba yi ñooy jiite yoon gumba bu jiitee yoon daanu ci kamb rek te kambu safara lay doon fa waylun lil musallina allazina salaatim saawoon walazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uuna nit ñi julli te gisuñ yàlla tey jàng iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin iyyaaka na'budu mooy lan damirul muxaatab la kaaf gi iyyaaka yow duñ ko wax kuñ gisut lu ko tax a neex lu tax tuddee ñu suukar si daa seey ci moom moo tax nit nag bu seeyee ci yàlla moo tax mu doon yàlla yàlla billahi la si la ilaha illallah ku ko doonut boo dee sawara nga jëm am déet xam nga sànq police bi def ñu arrêté fii ci stop bu gendarme bi ci stop bu dàkkut ñu defar ko ba muy tàkk mu ne ma waa kaay léegi da ngay fay ndax li tax ma wax la li tax ma xamal la ko ma ne ko ah sëñ bi te nga ñoo jéggal rek mu laaj ñu fuñ jëm ma ne ko ñun de ñu ngi jëm laañaar ay cant lañ dem mu ne xanaa yaay jàngkat bi ma ne ko déet man moom wax dëgg yàlla du ma jàngkat xëy na damay nabi ci conférence waaye du ma jàngkat mu ne ma ban thème lañ la jëm ma ne ko ñun waa kër Cheikh Moussa Cissé lañ du ñuy bindal ab thème mu ne ñeen kay yàlla rek ngeen di wax ndeke Baye Mbaye moomu maam la ci moom ndeke jëmm ji sax yor na numéro waa ji daa toog bu mu yàgg rek ñu woo ko mu jommi alhamdulilah ma ne ko nag Baye Mbaye moo ma fexeel xam li mu yor moo tax nit li ko war billahi la si laa ilaaha bu ko xamoon dootut xëy liggéey te wuti wut yàlla nit ku nekk nag war ngaa tëju ci néeg ne man maay kan fii ma nekk fooy fan laa jóge ak fan laa jëm fafiroo ilallah daw leen jëm ci yàlla gaa ñi jël ay satala di jàpp mais lii dafa ñaaw dew leen dem ci yàlla daw leen dem ci yàlla ngay jël satala dangaa yéex am déet jaan jaa ngi ñëw dawal nga ne fa di jàpp bu jaan ji ñëwee màtt la yàlla xam na ko moo tax nit feek eggakut ci yàlla mënugul a jàpp ndax jàpp da ngay gis li ngay jàpp jàpp mooy jàpp ci yàlla moo tax Cheikh Rafal mi yeewu bi nga xamee ne jàpp na ci sëñ Touba mooy baabul muridin képp ku jaarut ci moom mënoo jot ci sëñ Touba waaye kan mooy Cheikh Rafal ndax saxal njañ la Cheikh Rafal lu mu wax sëñ Basiru nettali ko inni lan yaxruj min bayti illa bi talabi seyxil mu wasil ajidu fi haalihi nooral xaq tantafi ani sulmatul jahli lii la wax man génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul wut sëriñ bu àgg ci yàlla te man maa àggale ci yàlla sëriñ boobu boo ñëwee ci dem da ngay fekk ci dënnam leer goo xam ne dafay dindi man sama lëndëm gi nekk ci sama xol bi léegi nag gaa ñu xoolatuñu loolu léegi borom 4x4 bi la ñuy xool borom jasineer bi la ñuy xool doonal sëriñ boo taxawee fii laa la waxal nii arrêté saret wala nga arrêté taxi ñu ne ah xoolal si ñoom sëñ Tuubaa lu ñu yoroon yonente bi nag man damaa yaakaar nit ñi maanaam dañoo seen xel yi sax dafa nëb murit gi fuñ ko bëgg a teg ci liggéeyal sëñ bi waaw sëñ bi moom nan lañ koy liggéeyale loolu laa wax man nan lañ koy liggéeyale xam nga dangaa wax ñaari juma mooy masjidul haram ak masjidul aqsa mooy sa ruugi ak sa jëmm ji rek loolu dong lay fi signifié am déet Lamp Fall lu muy leeral fu mu sonee ku nekk Touba dégg nga ko lamp bi bu tàkkee foo toll di ko seen kooku mooy kan mooy leer gi nekk ci yow allahu nuuru samawati wal ard yàlla mooy leeru asamaan ak suuf waxuñ ne moo ko leeral mooy leeru asamaan ak suuf kon lu fi leer moom la kon la yonente bi waxoon kii ya rek yahud ya rek yaa ahlal kitaab lastum ala zayin ala toqimu tawraat yéen borom téere yi nekku leen ci dara lu dul ngeen saxal tawraat mooy kan tawraat mooy qur'an mooy injil mooy saboor lépp benn la mooy sa jëmm ji subhaana la si asra
bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allasi barakna hawlahu li nuriyahu min ayati rabbihi. xam nga masjidul aqsa mooy Quds, xam nga ne moom la gaa yi sonkoon fan yi am déet. léegi nag allasi barakna hawlahu ndax boobu la, bu dee ci zahir boobu la, waaye bu dee ci baatin duut boobu. masjidul haram daf ne yàlla def ne subhaanallasi asra, tudd naa seetlu ki nga xam ne reñaane na laylan guddi. guddi mooy lëndëm, lëndëm mooy ñàkk a xam yàlla. bi abdihi ci sama jaam bi nag la wax, waxut sama yonent bi. moo tax gis nga yàlla kum layool yeey la, ndax boo demee ci moom naan yonent bi nga reñaane mu ne bi abdihi laa waxoon, ndax dangaa génn ci abdu. ah boo génnee ci abdu dem sawara di, buur kay ku ko jaamuwut boo dee dem sawara. mu ne kon asra bi abdihi laylan minal masjidil haram jële ko ci jàkka ji nga xam ne moom la ñu wormaal, mooy sa jëmm ji, jële la ci jëfi jëmm, jële la ci jëfi ruu, jëme la ci jëfi ruu ilal masjidil aqsa, jëme la ci jàkka ju kawe ja allasi ba nga xam ne baarak naa barkeel nañu hawlahu la ko wér. ngir lan li nuriyahu min ayati rabbi, ngir ñu won ko kawteefu borom bi. léegi nag kon boo demee foofu ndax kawteefu borom ngay gis yonente ba mu fa demee lu mu fu mu yéeg asamaan, mooy buntu asamaan. waaye nag ku seewul ci Cheikh Moussa doo xam foofu fan la. gis nga yàlla ak ak kéemaane, xoolal rek defu ko ca Kaaba ga de, foofa la ko def. dafa bëgg nit ñi xam ne foofu du masjidul aqsa. ngeen baal ma nag ci baatin laay wax, waxuma ci zahir. la leen dal yéenewu ma leen ko, te mettit lu naa ko, te képp ku di ab julit mettit lu nga ko. mais nañ xam li ñu yàlla di wax mooy lan. nit ñi nañ bàyyi téere yi te ñëw ci sëriñ si ñu xamal leen yàlla. ñoom ay téere la ñuy dox am déet. moo tax benn waaye def ne yow sa portable baa ngi nii yor alxuraan te ngay dugg ak ma ne ko man alxuraan la mu ngi ci man di am déet. yow kaamil bi bu nekkoon sa portable te mënoo koo jàng ban njëriñ la amal. yow mi ko mokkal nag yow boo duggee ci wanag ndax moom duggaalewut kon luy alxuraan. sëñ Tuubaa def ne ana kitaabullaahi maay téereb yàlla bi. gaa ñi ne ko loolu luñ koy waxe mu ne leen bu dee bi mu bindal boppam mu ngi nii, bu dee bi mu bindulu nag mooy bi ngeen di jàng. moo tax mu ne innahu la quraanul karim fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu illal mutahharuuna, ndax tanzilun min rabbil alamin. mu ne alquran ju tedd ji dañ koo kastere ci téere, kenn du ko laal te laaboo. xam nga bii mën nga ñëw laal ko dañ naan da nga am bàkkaar rek, waaye mën nga koo laal. waaye li yàlla di wax doo ko gis fekk laaboo sax ba di ko laal yow. yàlla ko am fula la, kon waxewut ci biti, ci biir lay waxe. mbootum alquran ku sa xol laabut mënoo cee jot. jàngal nag yi araf yi. alquran nag nee na yonent bi nag nee na rubba xaari in wal quranu yàlla xanuhu, am na ñu bari ñuy jàng te alquran a ngi leen di rëbb. te sëñ Tuubaa weer wi nee na amma siyaamu fanta lam yan xasir fii hadamil akli fa xat laa tax tarir fa rubba saa imin mahal jamaaha laysa lahum fihi siwal majaha fa sawmu an yasuumu kullu xudwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi. def na yeewu leen. gis nga koor yemul ci bàyyi lekk bàyyi naan, ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi woor suba ba ngoon te amuñu dara ci seen koor googu lu dul xiif ak mar waliyaasu billah. mu ne fa saw mu koor daal an yasuumu kullu xudwin mooy cër yëpp dafay woor. xanaa bët bu woor de mooy bët bu gisatul lu dul yàlla ah. xol bu woor nag mooy bu xol bu xalamut lu dul yàlla. nopp bu woor nag, jëmm ju woor nag. kon koor ay daraja la. képp koo xam ne ci koor gi nga yem lekk ak naan mar rek la lay fegal, du la fegal leneen. kon yaa ahlal kitaab taxaalu ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. yonent bi moo leen ko waxoon, waaye tey waxaat nañ leen ko fii tey. yaa ahlal kitaab yéen borom téere yi taxaalu ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum.
ñëw leen ci baat bi nga xam ne maag yéen képp ñoo ci yem an la na'budu illallah duñ jaamu kenn ku dut yàlla. waaye nag nit ñi dañoo bàyyiwut seen xel da nga gis sax koo xam ne gis naa benn ustaas muy firé ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni mu ne jàng leen ndax ngeen mën a jaamu yàlla su ngeen jàngut nu ngeen di jaamoo yàlla. ma ne ko yow da ngaa firi lu la neex ndax yàlla dañ koy jàngal làkk xam leen ma doog may jaamu nga seet ba xam ne xamuloo yàlla nga ne jàng. dëgg doy na waar ki jaamulu moom moo wax ne xam ma man mi nga war a jaamu ba pare xam yàlla bokkut ak jaamu yàlla ndax yàlla bu waxee ne fàttaliku leen ma xam nañ ne xamoon nañ ko ca azal. xam nga daawuda yonte yàlla daawuda dafa xool nit ak li ko yàlla wax yépp ci ay teraanga ak ci mbugal mu ne ko yaa rabbi li ma xalaxtul xalqa yow lan moo tax nga bind mi def ak loo koy doyee yaa ngi tekku nit ñi yaa ngi dëggal nit yaa ngi dëxal nit ñi. mu ne ko yaa daawuda kuntu kanzan muxfiyan lam uhraf fa ahbabtu an uhrifa fa xalaxtul xalqa fa taaraftu bihi fa bi yarifuni. mu ne yow daawuda man dama nekkoon ndambulu kenn xamut bi ma nammee ñu xam ma nag ci laa bindoo mbindeef xam lu waat ci mbindeef boobu waaye ci mbindeef boobu rek lañ ma mën a xame moo tax mu ne wa fi anfusikum afala tubsiroon ku nekk boo xoolee ci sa bopp gis ko wala nga dem ci ko won bu fekkee gisoo ko ci sa bopp alquran a ngi lay wax fas alu ahla zikri in kuntum la tahlamuuna ahla zikri la wax de mooy ñiy sikar parce que ñiy sikar ñoom ñoo xam yàlla mu ne laaj leen boroom xam-xam yi ahla zikri la wax ñiy sikar ba jeex ci payib yàlla bi ñooñ ñoo am xam-xam yonente yi dañoo jàngoon ban yonente ngeen gisoon ñu tëral ko alif lam mim wala alif lam ba alif ba siin ban yonente la jànguñu woon leer lañ leen joxoon xat jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin doog a ñëw ñëwal na leen xat jaakum dikkal na leen nuurun leer wa kitaabun mubiin ak téere gu bir leer gi ndeke bu ñëwut téere bi dooñ mën a xam li ci ne moo tax ku ci nekk yaa ngi gàddu sa téere di wéy te xamoo li ci nekk ndax leer ñëwut ci yow moo tax mu ne aqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba jàngal sa téere bi doy na la sikk réglé képp ku xool sa téere bi nekk ci sa xol ba gis ko doy na la sikk réglé moo tax sëñ Touba yow mi nga xam ne da ngay julli te gisoo yàlla alxuraan moo njëkk a wax ci yow yonente bi gisoo ko waxaat na ci yow boo toogee atahiyaatu lillahi sakkiyaatu lillahi atahibaatu salawaatu lillah assalaamu alayka koy wax ayuhan nabi seetal ma lii rek yàlla kenn werantewut ne mu ngi ci nit yonente bi kenn werantewut ne mu ngi ci nit ñi parce que yàlla moo ne wax la moo anna fiikum rasulullah xam ne rasulullah ngi ci seen biir léegi nag bi ngay julli taxaw nga ne iyaaka damirul muxaatab la yàlla ngay wax danga ko war a gis bi nga toogee ti taaye asalaamu alayka yonente bi ngay wax kon boo leen gisut yéen ñaar ñoom ñaar sëñ Tuubaa ngi lay dàkku nee na yaa man yaraa xayral ilaahi rabba wa xayra afdalil wara muhibba nasaxa min sadrika rabbi nuura kul bil muniri taaliban munira yow miy gis keneen ku dut yàlla mii boroom ci bi nga naan iyaaka na'budu wa xayra afdalil wara muhibba di gis keneen ku dut yónente bi nga xam ne yaa ngi ko naan asalaamu alayka ci taaya bi na nga xam ne nasaxa min sadrika yàlla rocci na ci sa dënn nooran leer lan mooy solution bi kun bil muniri taaliban munira demal ci ku ñu leeral nga sàkku ji fa leer kon Cheikh Rafal bi mu ñëwee ci Bamba leer la fa sàkku si woon xam nga dañ ne ba mu jógee fa mu jógee di ñëw ci sëñ Touba nee na bi muy jub sëñ Touba dafa dégg malaakal mu xarabina yi di tëgg naan ku fi njëkk gën ku fi njëkk gën ku fi njëkk gën nee na lii la déggoon xiin ya di wax mu ne waaw foofu xanaa kenn newu fa mu ñëw fekk fanweeri nit ak juróom-ñeent dañoo nekkul ci lañ war a ne mu ñëw soobu
nee na tëgg ma changé wu bëgg gëm ak jëf bëgg gëm ak jëf bëgg gëm ak jëf waa gaañi nag dañuy jëf te soo booguñ te sëñ Touba def ne sëñ Moussa Ka wax ne ku soobu te wéy ku soobu te wéy la wax de danga am yoon wa nu mu ko waxee ku soobu te wéy aw ca yoon wa danga feesal ba faf di duyal say morom waaye ku saggan sanku de lab te doo duy te doo set doo setal te doo xam boromam mu ne melaw Bàmbaa ngi nii kon léegi fan la ñuy sóobu ndax jëmm jañ gisoon mu kaalawu la ñuy ñëw rek dugg ci moom déedéet leer gi la allahu waliyu lasina amanu yuxrijukum mina zulumaati ila nuur yàlla moom méngi woy gëm yi génnee leen ci lëndëm gi dugal leen ci leer gi waaw yéen ñi bàyyi gay duggut ci yéen génnee seen lëndëm def ci yéen leer xanaa kon mooy yàlla non nañ wax rek gannaaw yàlla mooy génnee lëndëm ci nit dugal ci moom leer yow nga ñëw saafonteeg bàyyi gay mu génnee ci yow lëndëm dugal ci yow leer kooku kan la boo ko dàqee doo gis yàlla de moo tax waa ji ne bul bëgg yàlla bay wuuti yàlla baawaayu yàlla kon nga réere yàlla boo bëggee yàlla bay wuuti yàlla soo moyee mbindeefum yàlla yii na la leer ne dangay mooy yàlla ndax yàlla moo ne alxalqu kulluhum hiyaalullah nit ñëpp ay njabootu yàlla lañ wa ahabuhum ilallah anfahum li hiyaalihi mu ne ki gën a sopp ci ñoom ca yàlla nag mooy kiy jëriñ mbindeef yi may njëriñ mooy lan ndax jëriñ nit mooy yëkkati ay millions jox ko déedéet jëriñ nit mooy gis muy jëm sawara nga wëññi ko fóot ko ba mu set nga dugal ko àjjana suñuy jaar daal dañu nekkoon ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.